xam nga sabab yi tax Cheikh Sidi Aboubacar war a bind ci Cheikh Omar dafa bari sabab yi tax dafa bari parce que déjà nee na mooy parrain ci tariqa bi ndax moo ko proposé ca xadara ba pour mu xalifa wu Cheikh Seydi El Hadj Malick xaw ma nag dégg nga ma parce que fii ci alamul naasut la ñuy toog di waxtaan ñu naan diway baayam diway yaayam diway magam yooyu xam nga mais ca xadara ba foofu yooyu doxu fa xaw ma nag dégg nga ma foofu yooyu doxu fa fii beneen protocole moo fa am foofu leneen a fa xew kon buñ ko fay proposer c'est pas parce que dañ ko proposer en tant que fils aîné de Cheikh Seydi El Hadj Malick mais déedéet dañ ko proposer parce que son parrain moo ko tànn mu Cheikh Omarul Fouti tam mat ko sëkk loolu rek waroon na tax Cheikh Sidi Aboubacar bind ci moom waaye sabab bi ci li ñu jàng ci taarix mooy yaramam dafa mës a sutante moom Cheikh Sidi Aboubacar radiyallahu anhu parce que nit naturellement day feebar mu nekk ci feebar mu tëdd ba guddi xelam dem ci Cheikh El Hadj Omarul Fouti mu daal di jël turam wi alxaaji Omarul Fouti dégg nga wax bi daal ciy def xasida maanaam xaraf bu ne mu indi ca way moom nga dégg muy wax abu diini wa taqwa aqu sidi wal huda bi mu paree xasida bi ci guddi gi mu tëdd nelaw ci guddi gi Cheikh Omar feeñu ko jox ko benn plateau tàndarma mu ngi ci dafa lekk tàndarma ji moom Sidi Aboubacar ba mu xëyee ci la wér ci gént wala jëhëran ci gént xam nga awliyaa ut tariqati laa yatamasalu bihimu cheytaan wali yu tariqa cheikh cheytaane mënul jël seen jëm ku la ci feeñu guddi lu mu la wax moo la ko waxal boppam bu dee lu mu lay sant la gaawal nga exécuté ko dégg nga wax bi voilà léegi nag bi mu wayee Cheikh Omarul Fouti yu way wi ba mu tëddee ci guddi fekk mi ngi ci feebar ci la ko Cheikh Omar feeñu jox ko tàndarma ba mu lekkee tàndarma ja ba mu xëyee ca la wér loolu version boobu indi nañ ko ci taarix ci diggante waral mu def xasida boobu voilà li tax mu def waaye li waral Cheikh Sidi Aboubacar war a bind ci Cheikh Omar lu bari la loolu dafa bari parce que mooy pareem ci tarixa bi loolu rek doy na mu bind ci moom xasida waaw tabarakallah macha allah kon loolu leer na mu mel na rek tabarakallahu mbokk yi ñu ngi leen di wax ne teewul bi am na solo ngeen partagé te aimé ndax mooy tax mission bi yaatu waaye boo gisee ñu sawar a toog ak moom toujours histoire yi mu lay indil dafay nekk lu wér waaw comme ni ma koy waxee yu leer yoo xam ne ñun ñiy toog di ko déglu daf ñuy convaincre te yaakaar naa ne fi mu ne nii sëñ Babacar li ñu ci war a jàngat mooy sëñ Babacar ci jikkoom léegi nag sëñ Babacar ci jikkoom ak muñ gi mu nekkee woon ci jamono bu lëndëm boobu noonu yan jikko la yàlla defoon ci moom am na ñu ne daawul faral di génn lu bëri ci Sénégal am na dëkk yu bëri yoo xam ne sax tegu fa tànkam jàppoon na daal njàmburam naka la jaar ba réussir li mu réussir tey ba ñuy wax ne sax daayira gannaaw yàlla sëñ Babacar moo ko fi taxawal te tey ku nekk xam na ne mboolem branche tarixa yi ñi ngi jëfandikoo li ñuy wax daayira waaw xam nga dañu wax ni lisaanul xaal asdaqu min lisaanil maqaal sëñ Coro Mbàkke ca wayam wa dafa wax ca biir mu mel ni dafa li ñuy wax naan autoposé wu question maanaam wa min baadi haza alxibri ayna almudaariku wa min baadi haza alxibri gannaaw fóori yu bu mag bii borom cër bu mag bii waliyu bu mag bii mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick ayna almudaariku mu ne kan moo war a mën a toogee place am gannaaw ba yàgg moo posé question moo tontu boppam mu soog a wax ne Abu Bakrinil bikrul murajja sabatuhu ala nahjihi mu doog a wax ni dañoo ñàkkoon kiñaan waaw mu ni Cheikh Seydi Aboubacar mi nga xamante ni al bikru ka di xalel donte xale la ci jëmm waaye fees na dell place bi parce que ca ësal ca xadara ba moom la mag ñi d'accord ci ni moo war a def continuité liggéey bi est-ce que dégg nga wax bi donc kon kooku dafa poser question mais question bi muy poser xam na réponse bi déjà mu répondre ko pour baaxe nit ñi donc bi ci des mooy bi mu nga xamante ni egsi na ci xilaafa baayam à l'âge de 37 ans booba nag Seydi Wilane yombul parce que daf fi fekk ay mag ñoo xamante ni mat nañ ko sëkk mat nañu li ñu doon ci xam-xam ak ci yàlla ak lépp fa tabaarakallaahu waaye nag miinuñu woon ci ni diw mii fi jóge taawam moo ko doon moo ko war a wut déedéet moo tax baatu xalifa moo ko njëkk a dégg pourquoi mu njëkk ko dégg parce que ci moom lañ loolu njëkk a amee ba mu ñëwee tamit mu fees ko ci fayda fees ko ci personnalité fees ko aussi ci dignité ak fulla sax
jafewul maanaam fulla ñëpp a ko am. waaw mais fayda moo jafe. mais fayda ji laa wax. fa tabarakallah parce que fulla ku mer sax jàpp sa fulla. non fulla ñëpp a ko am. faydaa jafe te Cheikh Sidi Aboubacar Sy fayda la ko yàlla dénkoon. moo tax Seyd Wilane may wax ni mag ñi war nañu gërëm Cheikh Seydi El Hadj Malick. est-ce que mais ñun war nañu gërëm Cheikh Sidi Aboubacar laaj ma lu tax. lu tax. parce que daf ñu nandal ci bëccëg bu kenn amul añ. maanaam loolu boo ko tekki boo ko dee tekki. Cheikh Sidi Aboubacar daf ñu nandal ci bëccëg bu kenn amul añ. ñu ni ko koŋ-koŋ mu jox ñu entrée jox ñu asseyez-vous déggoo ma de. ñu ni ko koŋ-koŋ fëgg buntam. mu jox ñu entrée jox ñu asseyez-vous moom Cheikh Sidi Aboubacar. indil ñu hors d'œuvre teg ca plat de résistance. ñu pare mu jox ñu boisson ñu naan njarum soow. yëf yaa ngi bëgg a neex de. Serigne ñu pare Cheikh Sidi Aboubacar Sy indil ñu dessert. ñu pare mu jox ñu café wala ataaya. ñu pare mu jox ñu guro nu yëy teg ca cure-dent bu ñu neexee sax géex boole ca. ndeysaan ñun danoo mën a am payam. maa un wa azabu maa in sukkarun wa dayaaxun bal xalibun wa xalwan fil mazaqaati Cheikh al Khalifa moomu mooy abun abiyun habibun saaxibun wa axun wa sayidun wa imaamun zu karamati loolu kenn musu ko wax nit. déggoo ma te yëpp daje na ci moom. waaw moo tax il reste et restera toujours notre père. ak génération bu mën a ñëw rek notre grand-père. ma ni Cheikh al Khalifa. il reste et restera toujours notre grand-père. ma ne ak génération bu mën a ñëw rek li ngay wax day valable ci ñoom. wa in kaana fil qabri. donte mi ngi ci biir xabru bàmmeel. waaye ku xam mayam xam ni bàmmeel mënu koo téye. déggoo ma de. est-ce que. radina bihi cheikhan nag ila axiri dëhri. nous continuerons à le glorifier jusqu'à l'éternité. loolu la yàlla def ci suñu diggante ak Cheikh al Khalifa nun ndaw tey. est-ce que. waaw nun ndaw tey. kon daal foofu la jaar ba réussir li mu réussir. ci mission ginnaaw Seydi Hadji Malick. waaw moo tax bi mu ñëwee mu teg la politique aussi des daïra. te daayira bi mu ko créé tam li mu njëkk a xamal nit ñi mooy du association. tel na avertir nit ñi. ci ne du association. déedéet daayira la association la boo déggee ñu ni la daayira du association. mooy association nga sañ a bokk yow. ñëw jënd carte membre. toog ba mu yàgg nga ni man daal gisatuma ci sama bopp bàyyi naa. xaw ma ndax dégg nga ma. bàyyi naa gisatuma ci sama bopp. daa di résilier. kooku association nangu na ko. mais bu dee daayira nanguwu ko. daayira ngay bokk ba faatu. te mag ñi sañu ñoo dindi sa effacer sa tur. déggoo ma de. mag ñi musa bokk daayira yëpp. daayira yi nga xam ne sëñ Babacar Sy moo ko sosoon. bàyyi ko fi ba daayira yi di dox. te képp ku koy doxalee comme noonu. nit du bokk ci daayira mukk faatu ñuy dindi turam. déggoo ma de xam nga lu tax. parce que jaayante ba la. innamaa yubaayi'uuna Allah yadullahi fawqa aydihim. mel lu ko yàlla sens bu ko yàlla defal la ci xilaafam waaye sañ-sañ bi jógewul fii. maanaam daayira bi boo ñëwee ni bokk naa. ñu jaay la carte de membre nga adhéré dugg. da nga ñëw joindre sa loxo rek ci loxo boo xamante ni ci loxo yoo xamante ni fa nga ko fekk muy tege. loxo yàllaa nga fa loxo yonent bi ma nga fa. déggoo ma de. loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga fa loxo Cheikh na Tijani ma nga fa. nga topp silsila bi ba ci loxo Seydi Aboubacar Sy ak sa sëriñ bi la jox boole la ci boobu daayira. xanaa doo taag ba yàgg nga ni man bàyyi naa ci daayira bi loolu mooy génne naa sama loxo ci loxo mag ñooñu. yow war nga góorgóorlu ba mais li ngay wax tey li ngay wax tey mu ngi am na li ngay wax tey mu ngi am parce que léeg-léeg gis ñoo xam ne dañuy bokk ci daayira ba mu yàgg ñi mer génn créer beneen daayira. waaw parce que ñàkk a xam daayira association benn la. parce que sëñ Babacar Sy ba mu créé daayira daf ko boofal mag ñi. daf ko boofal mag ñi. waaw booy seet daanaka def na ay at yoo xamante ni daf ko boofal. di leen jàngal lan mooy daayira. parce que ñàkk koo xam la rek. ndax loo xam doo ko fooye bañ ko woyefal. waaw doo ko fooye loo xam doo ko fooye. waaw boo gisee sëñ Moustapha Sy Jamil bu ñu musaan a tëral néew. bu ñëwee ba laajtee li ko lislaam digal maanaam ndax bàyyi na bor ndax jullit la woon ndax mën ngeen a seede ak njullitam yooyu yëpp bu ko laajee ba pare dina laaj ndax bokkoon na ci daayira suñ nee ko waaw mu ne ana président daayira bi ana trésorier bi ndax bàyyi na boru cotisation sëñ Moustapha Sy Jamil daan na laaj loolu bu ne ko bàyyi na boru cotisation mu ne ñaata la ñu ne nangam mu ne anay bokkam ñu ne ñu ngi nii mu ne fay leen ko. kon de sama classe gi war nañu xoolaat seen bopp man de sama numéro sama registre ba ca daayira ba xam na la ca bor kenn mënul fayal moom mu làmb poosam moom sa Seydi Mouhamadou Moustapha Sy fayal ko
fayal ko ba pare soo ko jullee kooku xam li nekk ci daayira la ak dégg ko mais ku ko xamul déggoo ko mais mënoo ko dund. bu ñu paree ñoom sëñ Galaye sax mu xoolal ma ñaata laa fa yor ma fay. waaw fa tabaarakallaahu léegi nag loxo boobu dañoo bëgg bu yowmal qiyaamatee ñu fekk ko ci loxo mag ñi parce que yaa ko jaayante woon. moo tax boo duggee amuloo droit génn. déedéet moom kay amul bàyyi naa amul tamit gedd naa yooyu amul mi ngi mel ni rek xam nga booy seet ñu ni la taalibe tijaan bi nga xam dafa ñëw ci benn muqaddam bu silsilaam wér ni ko jox ma tariqa bi mu jox ko jàngal ko charte yi ak yëpp mu commencé di liggéey tariqa bi toog ba mu yàgg rek mu couper le wird volontairement comme ndax dégg nga ma bu baax boo demee ci fiqu tariqa bi sax dañ lay wax ni la si tu as coupé le wird volontairement loolu moom dog nga ci tariqa bi xaw ma ndax dégg nga ma. waaw maanaam dem ba mu neex rek wir daatoo te amoo benn ngant. des questions sax ay amoo ngant ak yooyu maanaam volontairement mooy maa tay werduma xaw ma ndax dégg nga ma. waaw loolu waaw couper le wird volontairement kooku moom daf lay conduire si xañ la complètement génn la tariqa bi comprendre nga. waaw léegi nag il faut que ñu comprendre ci ni daayira boobu boo ci ñëwee di adhéré jaayante la te sa loxo fa nga koy teg yaa ngi ko teg ci loxo mag ñi te ñaan nga yàlla ëllëg bu mag ñi di rocc seen loxo sa loxo nekk fa. loolu moo tax ñu ni daayira du association. moo tax balaa nga ciy dugg na nga pare nga doog a dugg da nga wax bi. voilà léegi nag kenn xàmmeetul daayira ak association. dafa jaxasoo waaw loolu moom c'est une question aussi à dégager après ñu ci war a xalaat mën ci xalaat. mais en tout cas Cheikh Seydi Aboubacar Sy depuis 1922 bi mu egsee li mu njëkk a def mooy am projet boobu bi daayira taxawee tamit daf ko boofal mag ñi daf leen ko boofal de ay ati at balaa ñuy taxaw nag di soog a taxawal ziara générale pour di préparer wu di ñëw di ko fekk si Tiwaawan boofu na ko ay at waaw. macha allah kon mu mel ne sëñ Babacar Sy nga am na sax ci histoire bu ñuy nettali ci fayda gi nga wax ne am na benn naar boo xam ne dafa mosoon ñëw Tiwaawan gane si ñu jiital ko ci jumaa ji mu jiite nit ñi sëñ Babacar ñëw plein bi mu ñëwee nee nañ sëlmal ne carrément kii amul droit jiite. effectivement nee nañ ci Alaaji Mansour rakam ju baax ja ci la bindoon xasida pour jaajëfal ko ci fayda bi ngay wax ne sëñ Babacar amoon na ko. effectivement waaw loolu am na ci taarix te loolu la ko Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour rakkam wax mooy budul woon sa fayda yow Cheikh Al Khalifa kon chariatul islamia dana jàmm xadratul malikiya ba faaw. ndeysaan xam nga dégg nga ma. dëgg la voilà bu jëfandikoo woon fayda foofu. parce que ful la ñëpp a ko am. mais fayda jafe. fayda moo jafe waaw lépp lu jëm nag ci wàllu diine. chariatul islamia wala mu jëm aussi ci sa fiqu tariqa. bul ko négocier. Cheikh Seydi Aboubacar noonu la yaroo mais tamit noonu la yaroo aussi waa xadaram. kon loolu leçon bu réy la ci ñun ñëpp. ci ñëpp leçon la. ci ñëpp leçon la waaw. moom góor gi nag xam naa nga may ñu rek naka la yore woon xilaafaam ba ni mu ko jeexalee nag jeexal bu daw yaram boobu. 1957 bàyyi fi njaboot gi sew sewaan bàyyi fi ay rakkam ñu ne déetawaay ñuy jooy noppeeguñu rek rakkam ji fekki ko mu lëndëm lool ci jamono yooyu nag. waaye ba tey jii fa tabaarakallaahu rek at bu jot rek. nga yëg ne ndono bi day gën a dëgër te waawoon day gën a yëkkatiku. mbooloo mi day yokk waaye itam leer gi day yokk. waaw xam nga xilaafaam. li ko gënoon a intéressé. mooy ñi jongoro woon liggéeyu Maodo. est-ce que dégg nga wax bi. wax Cheikh Sidi Aboubacar dafa samp fayda. du tax pour liggéeyu Cheikh Sidi El Hadji mu ñàkk ko voilà mais aar ko aussi mais tamit utal ko ay arkaan. ba mu dëgër. looloo ko boole woon ak yenn mag ñi. te dinaa ci cité kenn muy góor gi Babacar Diop Njaxeer. Cheikh Sidi Aboubacar toog na ci xilaafa Maodo. mais ñetti at yoo xamante ni góor gi Babacar Diop Njaxeer moom moo doon wër réew mi. xam nga ndax dégg nga fi ma wax. dégg naa baax fi nga waxee. moo daan wër réew mi. fépp foo xamante ni. mag nekk na fa te war a am ijaasa. moo daan ñëw ci Cheikh Sidi Aboubacar Sy. mag sàngam. ca dëkk sàngam. mag sàngam ca dëkk sàngam. yooyu yëpp bu paree Cheikh Sidi Aboubacar Sy daf leen di ijaasaal teg ko ci loxoom. mu defaat tournée. dem yóbbul leen ko pendant 3 ans. loolu la ñuy wax ay dafa bokk ci ay arkaan. bu fekkee ni yow bëgg nga samp dara mu durable bëgg nga samp dara mu dëgër il faut que nga am ay ñu la téyele ay kenu il faut que nga am ay kenu yoo xamante ni aussi
politique boobu Cheikh Seydi El Hadji Malick defoon moom bi mu ñëwee daf ko def ci d'une autre façon à sa façon moom Cheikh Seydi Aboubacar te mag mii ma lay cité ku ci liggéey la moom mooy góor gi Babacar Diop Ndiakhère bi mu ci defee ñetti at dafa xëy rek ñëw ni Cheikh Al Khalifa fépp fu ma daan dem sa tur di fa dem parce que inna rasula bi qadri mursalih takimi dégg nga wax bi waaw léegi bëgg naa ñu def tournée bu may ànd ak yow fu ma daan teg sama tànk ñu ànd fa bu ko defee ñu xam ni ijaazaat yooyu daan tabbi ci yenn pénc yi ci yow la daan jóge est-ce que dégg nga wax bi ñu mën a xam ni aussi man sa ndaw laa bu daan jóge ci yow di dem ci ñoom c'est très important loolu mooy boo xëyee wëtal jur gi dem sàmmi xam nga ndax dégg nga wax bi bu baax bu ngoonee nooy def jof si voilà da borom jur gi jur yaa ngoog voilà loolu moo tax sëñ Babacar Sy il a tout compris ça mës na woo góor gi Babacar Diop Ndiakhère ba mu ñëw mu ni ko man dama soxla gor soo xamante nii day am alwa day jàng bi ko ñaareel day moomu làmmeñam day jàmbure bi ci des mooy dafay nekk jaamukatu yàlla maanaam ku sell ma mën a wéttalikoonteeg moom góor gi Babacar Diop Ndiakhère ni dënn ba mu yàgg mu ni Cheikh Al Khalifa foo ko bëgg mu ni ko magum kajoor laa bëgg est-ce que dégg nga wax bi magum kajoor laa bëgg ci la góor gi Babacar Diop Ndiakhère proposé ko Serigne Ndioba Diop fekk xaritam la mais moment boobu mi ngi woon ci marché ndànd bi foofu la nekkoon di tuur ñaqam di liggéey mais góor gi Babacar Diop Ndiakhère bu musaana ñëw ci place am lay dal ba ngoon mu ñibbi Ndiakhère ñu wëllërante nag moom moo jëli Serigne Ndioba Diop boole ko ak Cheikh Sidi Aboubacar te yaakaar naa ni Serigne Ndioba ku xool njabootam tey réccuwuñu ko mais ku xool aussi njabootu Cheikh Sidi Aboubacar réccuwuloo daje boobu xaw ma ndax dégg nga moo la def bu baax noonu la mag ñi daan def